أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi di fas yéene ñëwaat fii tey ci li nga xam ne moom la ñuy def te muy fàttalante rek ginnaaw fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin loolu rek la ñuy def di leen ziyaaraat baax itam ci weer wu tedd bi nga xam ne moom lañ nekk di ñaan suñu borom mu nangul nu lépp luñ ci def ci mbaax te mu làkkal na ko foo xam ne yaaka àggu fa. mu mel ne mbokk yi koor buñ ko waxee comme niñ leen ko waxee am na mbir yoo xam ne mën nañu wax ne du yàq koor waaye mën naa wàññi yoolub koor bu baax a baax moo tax nit ki bu wooree buñ ko nee cër yëpp war a woor mu bàyyi ci xel bu baax. bokk na ci yi nga xam ne mën naa wàññi dooleb koor wala yoolub nit ki nga xam ne yool bi mu ci war a am loolu mën na ko wàññi te muy lu mel ni jëw. te xam ngeen ne jëw li yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam ba mu laajee saxaaba yi ndax xam ngeen lan muy muflis ñu ne ko muflis ci ñun de muy koo xam ne amut xaalis amut ay bagages yonent bi dañu leen déedéet kooku du muflis dëgg muy ki nga xam ne ñëw na ëllëg yawmal qiyaam indaale ay julleem yu mat indaale ay adakaam yu mat indaale ay kooram yu mat ak mboolem ak xeetu ibaada yooyu mu indaale yëpp a mat waaye nag doon na tooñ diw daan na jëw diw daan na def diw nangam ak nangam ba yooyu mat nga xam ne ñooñu ñëpp buñ ñëwee fayoo ko moom dañ koy fayoo ko ba dootul di seeti dara su ko dee la nekkoon ci ay tuyaabam yëpp mu jox ko ña nga xam ne ñoom la yoreloon ay àq su ko defee buñ demee ba ay tuyaabam jeex sax ku ñëwate di fayoo ko dañuy jël ay bàkkaaram jox ko nee na dëgg muflis muy kookee. mu mel ne kon jëw googu buñ ko waxee Sëriñ Tuubaa bi mu ñu koy wax dane xaqiqatul ghaybati duna raybi zikru xaali saxsin ba'dal ghaybi nee na bu ñu waxee jëw dëgg-dëgg jëw muy tudd ci nit ki ginnaaw ak fàddoom moo tax ma nee na aw xaalama bihi ta'allaqa bi ma yakrahu walaw sami'ahu fal ta'lama wala tudd ci moom loo xam ne bu ko déggoon kat dina ci mer kon loolu boo ko defee rek yaa ngi jëw. mu ngi ne amma iza zakartuhu bi kulli ma lam yakun xaaluhu fa boxtaanun sama nee na bu fekkente ne da ngaa wax ci moom loo xam ne nag du dëgg moom loolu bu boobaa dañuy ne loolu aw fen la moom da nga koo fenal. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ko waxee saxaaba yi ñu ne ko ndax li ñuy wax sax buñ ko waxoon te muy dëgg sax ndax loolu jëw la mu leen bu fekkente ne da nga koo wax boo ko waxee te muy dëgg loolay jëw waaye bu fekkente ne itam da nga koo wax te loolu nekkut ci moom kon boobaa loolu fen kon buñ nee jëw dëgg muy da nga wax ci nit ki loo xam ne amaana dëgg la waaye da nga ko wax ci loo xam ne moom amaana bu teewoon loolu dina ko metti ñenn ñi sax nga dégg nit mu wax boo ko ne yow yaa ngi jëw dañ la moom bu fe nekkoon sax dinaa ko wax ci kanamam te xamuñ ni loolu ëpp danger sax ndax tey jii boo ko waxee ci kanamam boobaa dara mën na faa xew ndax loolu mën na koo nakare mu jóg bëgg a jëflanteeg yow kon loolu mat naa bàyyi xel. jëw nag di lu danger yàlla suñu borom bi mu la koy misaal wala boog yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu toog ak kenn ci soxnaam yi am na ñu ne Seydina Aïcha la dafa toog ak moom am jigéen yu ñëw soxna si daal di ni kii de yëre bi mu sol ak gudd yonent bi ne ko wàccal ba mu wàccee ab lumbu deret daal di rot yonent bi ne ko yow de li lumbu deret bii génne ci yow boo ko wan naa su woon ak li ngay askanoo ci man askanoo loolu mën laa tee tabbi sawar kon gis nga ni jëw ni mu grave ci lu mel noonu waaye xam ngeen ne suñu borom itam ba mu koy misaal mu ngi koy misaale mi ngi mel ni lekk mit ndax suñu borom mu ne yaa ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ismun wala tajassasu wala yaqtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyita nee na ndax kenn ci yéen bëgg na lekk yàpp mbokkam saawu faatu nga am sa mbokk ba mu faatu nga wëlbatiku di dëgg yàppam di ko togg di ko lekk ndax kenn ci yéen bëgg na loolu moo tam ne fa karihtumu te loolu da ngeen ko sib kon na la wóor ne boo toggee ci di wax ci say ci nit ku fi nekkut mel na ne yaa ngi dëgg aw yàpp yaramam di ko lekk. moo tax Sayyidina Sufyaan bi muy wax ci zann dafa ne zann ñaari la zann bi nga xam ne da nga koo jàpp mais waxoo ko kenn ak zann bi nga xam ne da nga koo jàpp ba noppi di ko waxtaani bu fekkee njortu bi nga xam ne da nga koo njortu mais yow waxoo ko kenn nga nëbb ko boobaa njortu boobu dañu ne doo ci am bàkkaar waaye njort bi ngay amee bàkkaar muy di njort dara ci nit ba noppi toog di ko waxtaane bu boobaa njort boobu da nga ci amee bàkkaar
mu ne tajassus nag muy lan muy di jéem a muy lan bul sàkku mukk bul sàkku xam ay bi sa mbokk bul sàkku xam ay bi sa mbokk mu ne walaa yaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma axiihi mayyatan fakarhtumuuhu mu ne yaani takrahuna akla lahmi axiikum mayyatan fa kadhalika ijtanibu zikra bi suu'i ghaiba nee na comme da ngeen a sib nag lekk seen yàpp mbokk bu faatu sib nga lekk yàppam kon niki noonu bul tudd bul tudd lu ñaaw ci moom bu fi nekkul. mu ne kon Sëriñ Tuubaa dañoo wax ne di nettali ci naajul xadaayil xaaj ci benn borom xamam la mu wax mu ne iza shi'ta an ta'ya wa diinuka salim wa ghadduka mawfurun wa irduka sayyin lisaanaka la taskur bi awrata imrin fa indaka awratun wa linaasi alsun wa in absarta aynaka ghayba faqul laha fala tubsiri yaa aynu linaasi ayun nee na saa woo xam ne bu fekkee ne bëgg nga dund goo xam ne dund gu ñongal dund goo xam ne dund xéwal la nee na yow bu nekk mukk dékkool sikku jàmbur bu nekk mukk dékkool sikku jàmbur salamuñ wii bu ci tudd mukk awray nit ndax nee na yow kat am nga ay awra te nit ñi am nañ ay làmmuñ comme nit ñi am nañ leen ay làmmuñ ba téye ko ci yow na nga faye téyi sa làmmuñ ni ñoom noonu nee na saa woo xam ne sa bët bi teg na ci ayibu nit nee na bu boobaa neel bët bi kat bul xoolaat ayibu jàmbur nee na neel bët bi bul xoolaat ayibu jàmbur te léegi moom loola la lay wax ba ne la nit ku ne ni nga bëggee nit ñi ànd ak yow di ko jéem a ànd ak nit ñi kon bëggu ku lay jëw kon bul na nga jëw kenn noonu rek nga koy defee moo tax mu ne la ba tey moom sëriñ bi di wax ne awit lisaanaka xawlal xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayri nee na nga tàmm sa làmmuñu wax lu baax boobaa di nga ci jëlee ak texe bu baax. ñu jël ci Yaxya ibnu Maaz ar-Razi dafa wax ni nit ki ngir mu bokk ci way rafetal ñi muy dafa war a amee ñetti jikko nee na nit ki saa woo xam ne jëriñoo nit ki bu fekkee ne nit ki mënu koo jëriñ kon bul faxe de ko lor bu fekkee ne nit ki mënu koo bigloo kon bu ko jàkkaloo waaye bu fekkee ne itam nit ki mënu koo tagg kon bu ko ŋàññi kon ñett yooyu nit ku ni war na ko yóbbale bu fekkee wër na ni kii mënoo koo jëriñ kon ni ko noonu bul faxe mukk di ko jéem a lor bu la wóoree ni kii mënoo koo bigloo itam boo ko faxee dugal ci ak njàkkare ni ki noonu nit ki bu la fekkee ne mënoo koo tagg itam bu ko jéem a ŋàññi kon noonu rek ku ko def ko ne da ngay daal di mën a bokk ci nit ñi nga xam ne dañuy rafetal su ko defee jëw googu nag di ni mu garaawee noonu nga xam ne ni ko suñ borom misaale ci mu mel ne lekk yàpp nit waaye dinañ ko daganal ci ay bërëb nga xam ne dina am bërëb yoo xam ne buñ fa àggee mën nañ koo daganal waaye la ci jiitu muy lan mooy njëriñu sariya dafa taxaw boobaa la tax ñu koy daganal itam mooy njëriñu sariya juróom benn mbir yooyu xam naa foofu la ñuy taxawloo sa léegi buñ dikkatee incha allah ci kàttanu yàlla su ko dee ñu mottali xamal leen juróom benn mbir yooyee waaye itam dinañ leen wax itam maanaam lii war a tax itam nga xam ne lii war a tax nit ki mën a jëw kon njëriñ yi ci mën a juddoo ba tax ñu may nit ki mu mën a jëw foofee kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu